intersyndical ñu koy rafetlu bu baax a baax parce que seen liggéey bi daf ñu yombalal lu bëri loolu aussi il faut ñu wax ko intersyndical nag xam ngeen ni kuréel la bu ëmb ñeenti syndicat ñi nga xam ne ñu ngi ci collectivité locale fii ngeen gis ni Daouda Badiane moom moo yore SUTMS affilié UNSAS bu Mademba Sock moom moo yore organisation moom moo yore aussi finance intersyndical Ahmadou Bamba Diop ba nekk nii à ma gauche moom mooy chargé secrétaire général Sutracol bu affilié CNTS FC bu Cheikh Diop moom moo yore aussi intersyndical lépp li dem ci revendication Abdou Ndiaye mii moom mooy secrétaire général CNTS section collectivité locale bi nga xam ne moo di juróom moo ko jiite moom mu nekk secrétaire général national n'est-ce pas au niveau des collectivités locales donc man mii Sidya Ndiaye nekk seen serviteur may nekk président intersyndical boobu la di ko jiite donc ñun ñeenti ñi lëkkaloo bi nga xam ne moom la ñu gi boobu mu ñu permettre ñu am résultat parce que fii division xeju fi lan moo fi xej mooy intérêt liggéey yi moo ñu tax a jóg ba ñun ñëpp ku nekk nee nga léegi da ngay nekk ci intersyndical boobu ba léegi ñu def ay résultats xam ngeen ne plan d'action bu ñu déposé woon dañu ne woon bu nguur gi génnewulee décret bi nga xamante ne mooy décret d'application bu complété loi 71 loi 2011 fonction publique bi dañuy dem mouvement te pare woon nañu pour loolu parce que def nañu tournée li nga waxoon tournée yi nga ñuy waxoon Tëngéej def nañ ko def nañu Pikine def nañu Guédiawaye war a def Dakar aussi mais yàlla dafa def bi ñu déclenché bi ñu déposé préavis bi le 21 novembre yàlla dafa def comme préavis boo ko déposé da ngay toog weer balaa ngay dem grève yàlla dafa def ministère bi daal di woote ndaje woote bi nag am na lu mu jur mooy ñu tenir conseil supérieur de la fonction publique bi nga xam ne moom ministre moo ko jiite bi mu wootee conseil supérieur dañ fa adopté beneen feuille de route bu bees xamal ko ne ñun amatuñu temps di nekk ci ay marche ay sitting ay grève la ñuy def grève générale donc feuille de route bu bees bi mu ngi ay 14 points la yore bu yoo xamante ne dañ ko ne tant que yooyu saafarañu ko ci ay tolof-tolof la ñu jëm en tout cas collectivité locale jaama dootu fi am ba tax na li nga xamante ne ñun moo ñu soxal wax nañ ko maanaam ñu créer structure boo xamante ne moom mooy gérer fonctionnaires communaux yi structure boobu bu leen neexee ñu tuddee ko agence bu leen neexee ñu tuddee ko établissement public bu leen neexee ñu tuddee ko direction générale ñooñu d'accord nañ ci principe bi léegi modalité de mise en œuvre moo ci des gis nañ ne aussi loi bi nga xamante ne mooy gérer fonctionnaires communaux yi ñu nekk ci administration bi moom tamit dañu war a modifier décret disposition transitoire décret boobu 2011 662 bu ñu ko changé dina permettre ñi nga xam ne jël ñu leen en compte woon ñu jël leen en compte ñu naan aussi poñ bi nga xam ne moo ñu gën a soxal IPRES ak FNR nañu xool naka la ñuy jël fonctionnaires communaux yi ñu nekkoon ci régime IPRES ñu yóbbu leen régime FNR muy fonctionnaire yi nga xam ne moom la état di gérer mu nekk fonds national de retraite donc loolu aussi ay études la yoo xam ne war nañu ko def nu mu gën a gaawee pour que ñu mën a def basculement boobu donc loolu mooy poñ yoo xam ne des na mais comme ni ma leen ko waxee démarrage du gën a tax sax ñu convoqué leen mooy tey suba le mardi 21 dañuy démarrer benn tournée nationale ak ministre bi loolu tamit c'est une première à saluer parce que defe naa ne ministère bi engagé wu na pendant un mois du 15 janvier au 15 février pour que ñu mën a def tournée nationale dem ci gox-goxaan yi expliquer travailleurs yi expliquer surtout élus locaux yi expliquer exécutifs locaux yi muy gouverneur muy préfet ba muy sous-préfet bi pour ñu xam lan mooy fonction publique parce que ñu bëri dañu fi toog ne xamuñu ñoom boolewuñu leen ci fonction publique yi boolewuñu leen ci études yi donc léegi nag bu ñu defee tournée bi nag léegi nag bu kenn wax ne man xawma lan mooy fonction publique parce que dinañ dem fu nekk expliquer yóbbu ay documents jox leen ko léegi lan mooy des maximum 2020 bi moom il faut ñu appliquer fonction publique locale bu ñu ko appliqué wul moom cooki dana jógee fu ñu ko foogul waaw 2020 balaa ñuy wax fii local nañu suñu kay dina feete boor donc loolu moo tax ñu ne woo leen informer leen ne changement am na parce que ay acquis yu baax yi nga xamante ne intersyndical engrangé na ko ci kaw unité d'action bi moo ñu permettre ñu atteindre résultat yooyu ba tax na incha allah dinañ dem mardi
fan la ñuy commencé Matam dañuy dem Matam bu ñu fa jógee dem Tamba bu ñu fa jógee dem Kédougou Kaolack Kaffrine Ziguinchor Sédhiou Kolda Fatick Thiès Louga Diourbel Saint-Louis bu ñu ko defee nag bu ñu paree dañ xayma ñu évaluer xool actuellement programme bi nga xam ne moom la ñu annoncé muy li des ci stock problème yi naka lañ koy traité moo tax intersyndical nee na pour le moment comme mënagul loolu yenul maanaam sax mënagul dem mouvement d'humeur maanaam grève générale bi mais préavis bi 6 mois lay durer loolu ñu koy rappelé donc actuellement moom mu ngi en cours mais pour le moment action yi mooy dem ci terrain bi ak ministre bi pour que ñu recueillir les doléances pour que ñu recueillir aussi yi nga xamante ne mooy question yi am na c'est relatif à la mise en œuvre de la fonction publique locale. léegi nag sama baat ci kaw dañu ne bu ñu defee tournée bi bu ñu kenn wax ne man yéeguma fonction publique ban kii lañ ko war a appliquer parce que nag intersyndical bu boobaa dana cibler collectivités locales yi nga xam ne seen bopp ñoom ñoo bañ a appliquer constitution fonction publique yi dem fa suñu naa def sitting ñu def ko suñu naa def grève ñu def ko donc loolu na leer parce que bu boobaa dañu ne ministre bi jaanam wàcc na intersyndical aussi jaanam wàcc na lan moo des mooy les élus locaux nañu appliquer texte yi ñun nag mënatuñu supporter mënatuñu d'accord ne dañuy bay intersyndical en tout cas dina ralentir ci li nga xam ne mooy mobilisation moo tax ñu demander camarades yi mobilisation bi na continuer ba ñu am ndam ci li nga xamante ne mooy xeex bi nga xamante ne engagé nañ ko depuis plus de 20 ans muy fonction publique locale. may rafetlu aussi liggéey intersyndical bi nga xamante ne ñoom ñoo fi toog parce que depuis ñaata at ñu ngi ànd kenn mosu fi dégg problème kenn mosu fi indi problème bopp syndicat boppam ñëpp dañu ne nañu jël liggéeykat yi moo ñu tax a jóg donc nañu jël yëpp dugal ko ci benn panier après ñu avancer donc loolu maa ngi leen di maa ngi saluer loolu je crois que c'est une première dans le secteur en collectivité locale moom ñëpp xam ne intersyndical lay wuyu donc vraiment loolu mooy li nga xamante ne mooy nouvelle bu ñu leen bëgg a jox tey maanaam gouvernement bi ci question boobu def na ay jéego président de la république signé na décret bi ñu koy rafetlu di ko remercier ministre bi ci boppam aussi engagé na gouvernement bi pour tournée nationale 14 CRD ça c'est une première syndicat boo ko fi def na ngeen wax moom kan la c'est une première équipe gouvernementale ak équipe syndicale dem ci terrain bi daal di expliquer jël aussi ay avis jël ay remarques def ay corrections ci terrain bi loolu aussi ñu ngi koy rafetlu di gërëm ministre bi aussi ci loolu mais nag di ko xamal ne ñun nag syndicat lañu syndicat mooy mobilisation bi day continuer day wéy ba li ñu déposé comme préavis ñu ngi koy maintenir di xaar parce que bu ñu yolomalee rek mën na indi ay tolof donc pour le moment ñëpp ci région yi pare nañu en tout cas pour recevoir intersyndical bi ñu ngi woo camarades itam ñu ñëw ak seen doléances yi ak seen problème yi parce que bu boobaa kilifa gi muy ministre dina fi nekk bu boobaa ci kanam gouverneur ci kanam préfet ñu xool naka la ñuy appliquer fonction publique 2020 moom def naa année collectivité locale la maa ngi leen di gërëm di leen sant